كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngén mën ko am partout dans le monde. Abdil Ilahi Nahmal Wala O Sertigan
najli abasin najli abdi jabarina summa idrisa taba fi sana o sartjan summa idrisa summa isa kaminhu wa alin wa ahmadan nujaba o sartjan asu aza huwa al khuma mi musanna nanlo sentin min dunihi jawza o sartjan summa sekul maadina jo abita ibn amr al falqum khum rama o sartjan li aizan fahru izjaat bi sayidina hubul kutubi faridan fil maqamati sartjan mko def kashf al bas an faydat al qatl abi al abbas travers internet partout dans le monde. Moy
khalifa yi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di khalifa yi cheikh amadou tidiane radiyallahu anhu di maulana cheikh l'islam ala ibrahim niass sahib al faydat tidiane ñu ngi len di ndokel ginaaw yi ndokelé suñu bop ci wéru soufiyanke yi ci wér bu sel bi ci wér bi nga xamné deug deug soufiyanke yi ñom ñoko mom lutax mané soufiyanke yi ñoko mom parce que ñom wér bi ci leen fekk ci xal yi halat yi ci leen wér bi fekk té wér bi itam dina dem bayi leen ñuy dund ci xal té xal yoyu moy xalu lan moy li alquran wax rek ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu ayyamin ukhra lol la alquran wax yalla dafa wax ne yen ñi nga xamne gem ngeen yalla faratal nañ ci yeen koor comme niñ ko faratalé won ci nga xamanteni ñom ñoo leen fi jitu kon nga jangé ci né koor jitu nañu wala jitu na sharia muhammadiya jitu na julit ñi daan ko def te bu mo waxé julit ñi moy ñi nga xamné nekkon nañ ci yenen diiné de nga ñëk yoonte yalla mom sallallahu alayhi wasallam di ñew ñoo ñu itam ay julit lañ mu nekkon lo xamne yalla daf ko don wacce ci jami ngir ray sen bakkani nga xamne lolu nak moy deug deug devisu soufi al mutasawwif lutax ñu nan soufiyanke ngir mu ray bakkanam bi rek la ray bakkan bobu nak soufiyanke ñom ci lañ nek te deug deug koor bu ñewé dara taxul mu ñew lu dut de nga xirtal nit ñi ci ñu reey seen bakkani motax yalla yeggale aya bi ne la'allakum tattaqun amaan na ngeen ragal yalla amna zahir ragal yalla amna batin ragal yalla amna batinu batin zahiru ragal yalla moy lan moy li cheikh tidiane waxone imtisalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahir wal batin min haythu yarda la min haythu tarda comme nim ko firé ci tasawuf noni itam lako firé ci taqwa moy top ndigalu yalla yi bayi téré yi niko yalla gërëmé dud yow ning ko gërëmé lutax cheikh tidiane wax lolu amana yow nga gërëm fekk la nga gërëm sa yalla ay bakkan moko gërëm waye dud yalla mele bind mom mo gërëm lolu yalla ay bakkan bi nak yoonentu wax na né amut benen yalla bu gëna reuy de nga yalla miñu bind bi nek ci ron asman si ku raw top sa banexu bakkan top sa banexu bakkan yalla bu reuy la bo xamanteni waxtu nek nit ñang koy jaamu mu melni ñuy jaamu sen borom la fekk deug deug sen bakkan rek lañ top mu ras cheikh tidiane mu ne min haythu yarda la min haythu tarda andak li yalla gërem way duut yow la nga gërem nit koku nak naka lay def pour mu andak li yalla gërem moy mu xex ak bakkanam mu ray bakkan bi te bakkan bi munul ko ray munul ko xex ludut ne daf ko duggal ci tuddu yalla waye ndek tuddu yalla ci soufiyanke yu ndek yi wala ci julit yu ndek yi ñom dañ doon xiflo bakkan bi parce que xam nañ ne xif rek mo man ci bakkan dara gis nga ciowli lu bari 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 bu nit ñi xifé rek day dégg ciowli ne tek do dégg histoire ju bari do dégg yenen ak yenen motax ñu nan la dé nga bu wéru koor joté dañuy tejj buntu safara yi ubi buntu aljana parce que fitna moy wañéku xam nga nit ku xif tal na leneen du nek di xulo di xëccu wala di xex donc nit ñi fi ñuy lekké lañuy tal wulis ñuy fitna kon zahir yan rek war nga xamné buntu safara yi tejj nañ ko parce que fitna amatut nit ñangi xif kon nañ baye xel ci lolu itam batin bi moy manat batinu ragal yalla moy ngay xalat yalla
comme niko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam jangale te moko ñëkka def parce que mom mo doon juk di dem di wételi boromam ci gharu hira mom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bu nekké gharu hira muy xalaat nu yalla bindé yef yi naka la yalla amalé asman bi naka la yalla amalé suuf naka la yalla amalé ndox naka la yalla amalé ngalaw naka la yalla amalé safara denga naka la yalla amalé nit mbindef yoyu nga xamné ci la doon xalaat lool la yalla waxone yalla dafa wax né tafakkaru ma fi khalqi wala tafakkaru ma fi zati delen xalaat sama mbindef yi bul teub rek nga né lan mo yalla dedet yalla ken duko poser nonu question parce que bo teubé rek né lan mo yalla ak luy yalla cheikh tidiane daf né dedet yalla la ismun wala rasmun wala kayfa wala aina wala samma wala hadha walam yakun kainun mune yalla du luñuy melal yalla amut melo dulu nit di imaginer ne ni la wara mel wala nangam nangam dedet melut nono mune wala kayfun du nakala yalla du nakala wala aynun mune du fan la yalla do wax fan la waxtu waxe fan la rek rombuna la denga mune wala samma do wax ne fele la itam fele la mu melni nga ne mo nga ca niko gaay di waxe borom mbarmi denga ak ki nga xamantene mom ma ngi gën ci kima tim yow ki le tim mo nek sa souf itam te fatte nga lolu motax cheikh tidiane mune wala aina wala kayfa wala tahta amut souf wala fawq amut ko walam yakun kainun mune amul ben melal buñ koy melale mom yalla subhanahu wa ta'ala kon nit ki bu agge ci batinu taqwa fofu lay tok nak di xalat lolu waaw man yalla mi mo bind yalla fan la nek yalla numu nekke yalla numu amé lay li fi nek num bindé nangam nangam lolu moy taqwa bi ci baté lolu nak mo lay yobé nga gëm né deug deug yalla amna lu jëra baye xel la dafa am ben mbokk talibé mo mo ci indil ben xalé bu jigen Touba mune mom até la té dafa nekkon ci diiné bouddhisme mu joggé fofu légui dal mom gëmatut ay yalla am nak affaire yoy nonu mané ko yow ndax gëm nga né dañ la bind ndax mbindef nga wala dét mune waw mom créature la gëm na né mom créature la mané ko légui yow lan mo la créé mu commencé di expliquer scientifiquement li ak li lañ dajalé dénga les chromosomes nangam ak nangam mom mo dajé après ci la composé wu dénga ma nek kuñu créé ak affaire yu non mané ko mais yow avant les chromosomes yow avant ngay nek li ngay nek ni yow fan nga nekkon té mu wor la né di nga génn ci ba monde bi di nga jogé ko ci ba monde bi légui yow chromosome yoyu ñom ñoo mélangé wu ba mëna génné sa jëm ji mané ko légui li animé sa jëm ji yow nga ci wax ak di xamé di ré ak affaire yoyu lool luñ ko créé mais côté bobu nak mu xaw ci gat mune ma lolu am la bo xamanteni ci man la nek mané am bobu fum jogé ko mais par la suite mu gat mu gëm né haqiqatan yalla lu am la lu nek la wayé nim koy gëmé ak ñun niñ koy gëmé bokut parce que ñun mu né ñun musulman yi dañu gëm ben yalla bo xamné war nañ ko rencontrer ya nga dégg ailleurs dé nga ci ben espace bo xamné war nañ fa dajé ak mom mu né lolu affaire bi nekkewul non mu né affaire mom lim gëm moy lepp fi lay dérouler mom lolu la gëm mané ko fekk ci nala ci lolu lutax ma fekk ci ko ci lolu parce que yalla moko wax innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban xamna am na ko xamne mu ngi jëgi pays bi te fekk am la niñ ko tuddé am la wayé lamiñu yalla lay waxé ak yow té mom du rendre compte sax mu ngi waxé yow lamiñu yalla wayé yow bo comprendre di nga xamné ki kat pays yalla moy wax ak man parce que yalla mo wax né ñom héféri kat ñu gis né yowmal qiyam lu soré soré la xam nga mom non lañu qualifier en tant que ay julit
ñu ngi japp ne yowmal qiyam lu sore sore la kenn xamul kenn lay ñew te war nañ fa dajje ak yalla subhanahu wa ta'ala te deug la waye yalla ne wa narahu ñun yalla ñu ngi gis ne qariban yowmal qiyam lu jege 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 la kon moment bobu nit ki tok di xalaat lolu koku moy nek ci ragal yalla ci batin waye ragal yalla nak ci batinu batin moy lan moy bul xalaat lu duhud yalla bul gis lu duhud yalla bul deg lu duhud yalla bul xamé ragné lu duhud yalla lolu moy ragal yalla ci batinu batin fofu nak amul kenn ku fa meuna ag lu dut arifuna billahi ñom la yalla jaglel bop maqama du maqama n'importe qui mom la ibnu farid radiyallahu anhu don wax ne buma togon ben gendeku ma yek lenen lu duhud yalla ci sama jëm ji muna kon dina atti sama bop ci ñi rikke ku ñi dina genn dinde islam helante won na julit ñep def effort ba yek ci échelle yi rombu échelle nufusi mana bakani ba meuna yek ci bobu maqama bu ibnu farid don wax parce que lolu moy deug deug l'islam islam dine jam la islam dine xamal nit ki deug deug bopam te nit su xame deug deug bopam da fay nek nitu jam du nek mu nitu fitna lutax du nek nitu fitna parce que bo xame ne deug deug sa bop bo xame deug deug sa bop yow sa bop daf lay dello ci lepp lu fi nek parce que c'est l'environnement qui détermine l'individu mom la français yi di wax environnement bi moy déterminer individu bi gis nga nimu amé ci zahir moy yow jikko yi ngay am yang koy jëlé ci lila wër lolu moy zahir bi waye batin bi jappal ci ne itam lila wër moy lila composé ci lila wër yow ci lañ jëlé yow ñu bind la su fekké né xam nga né yow ci lila wër ci lañ la jëlé ñu bind la kon so dello yow ci sa ciusan da nga xam né yow rek fi né parce que man lepp li fi nek de nga ci lañ ma génné man kon di nga dem ba xamé né dëkk dëgg dëgg man rek fi nek motax bayni la tazkur aiba mri'in wal aibu minka qad yura bul di tuddu muk aiba nit te ñu gis ci yow aiba moment bi nga toggé gis aiba nit ya nga dëgg ya nga gis ci sa bop aiba parce que ko ngay gis aiba ci mom deug deug yow la motax deug deug ragal yalla moy bul yek lu duhud yalla bul gis lu duhud yalla bul xamé lu duhud yalla bul deug lu duhud yalla ya nga deug bul jeflanté itam lu duhud yalla lolu nak du tiaxan mo fa yobbu nit mom la yonentou don wax né raja'na min al jihad al asghar ila al jihad al akbar jogé nañ ci jihad bu gëna ndaw wa ñu ngi jëm ci jihad bi gëna mag qila ya rasulullah sa bayna ko yow yonentou yalla bi huma jihadul akbar lan moy jihad bi gëna mag mune len jihadun nafsi moy xex ak sa bakkan bakkan bi moy li tii aduna bi tay fitna yi nga gis ci aduna bi yeb bakkan la guerre yi nga gis ci aduna bi yeb bakkan la soit guerre la pour pétrole wala guerre la pour or wala guerre la pour nguur wala guerre la pour rek position waye amul benn guerre bo xamne lu jëm la ci yalla amut te lool yeb bakkan la or bi bakkan rek la bo demé ci Isa jangale won nako ba mu andek talibem bi mu jox ko mburu talib bi lek mburuma mu koy laaj mburu mi anamu genné ko ñu añ munako man gisuma mburu mi munako ñetti mburu la la joxon munako gisuma benn bi ndeke talib mo lek benn bi mu dem ba yag mu tasarruf ay xeer soppi ko or munako or bi ñetti xaj la koy xaj benn bi man mako même benn bi yow benn bi ki lekkon mburu mi talib bi ne ko man mako lekkon xam nga koku deug deug wuruj na serignam mu nga andak serign bi waye malgré lim andak serign bi yep ndeke dut pour ray bakkanam waye pour dundal bakkan bi la bakkan baangi dundu pourtant mo la na chema tidiane jangale na lolu di nga te mom ak sayyid muhammad bin abi nasr ba cheikh tidiane waré fas wi mu reppetal fas wi fasu cheikh tidiane bu sekke tank rek
lengu or da fay genn Seydou Mohamed bin Abi Nasr mune waw man or bi di genn ni te mbokki talib yi ma ngi len baye fele ñu fess del ak bor man te ma for morso or yu dem jaay ko fay ci bor yi waye xelam yedd ko mune man est ce serigne bi duur daf may nattu gis nga wali bu yalla bëgg dimbali gis nga ci and ak dimbalal yalla do xamne dimbalal yalla nga andal pourtant talib be ci Isa dafa andu ak dimbalal yalla rek waye bi ci cheikh tidiane dafa and ak dimbalal yalla waye nangout for or bi mu top cheikh tidiane rek bani accès ci kër ga cheikh tidiane xol ko muñ ne ko am nga chance or bi soko foron denga mu yem fa ak mom legui nak ci le cheikh tidiane yekati ben secret jox ko ko est ce ko bu foron or bi cheikh tidiane dina ko jox secret du ko jox secret bi te dem na ba mom seydou mohammed bin abi nasr adina bi da fay melni kuddu ni ngay tiyé kuddu ci sa loxo non la adina bi mel ci mom fum tollu mo ngi gis adina bi yépp bindé fi yalla bindé yépp mu dem ba xal bobu atana ko mu ragal yaayam mo yëkëti nak ñew fa cheikh tidiane wacce ko ci bobu xal té lool yépp mu ko amé ci and bi mu and ak serignam serignam tasarruf or mu baña jël or bobu nonu yaangi dégg wax ji ngir ragal kando ngir ragal itam daanu ci bakkan bakkan bo xamne mom lañ tuddé anafsu ammarati bisu'i moy station bi bi ñëk ci bakkan yi moy bakkan bi nga xamne rabbi ak nit ñi ñoko mom ñokoy seddo bakkan bobu mo lay digal nan la daayira jotna bul dem da nga sonu noppalul nelewal nañ joxé nga ni way joxé dafa jar lolu nangam ak nangam lul la indil rek lu jëm ci yalla mu tayal lola genné la ci lolu moy nafsu ammarati bisu'i nafsu bobu nak nafsul haywani la mana bakkan la bo xamné bakkanu rab la boko bayyi sa bop yow ak rabbi rek yena yem yaangi deug waye li la war ci yow moy faqtulu anfusakum ray len sen bakkan yi bakkan bobu nak nokoy reyé so ñëwé ci suuf yankay yi so ñëwé ci suuf yankay ñom ni ñu réy seen bakkan yi du guerre du jamanté ay xéej dédét jihad ci yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la yem ginnaw gi nak amna ñu ko def waye ñu ko def yépp bo sétlo majeure partie bi amuñ ci ndam xex nañ ba son rek lu ñu muju tubaab bi gagné nañu loolu lañ ci am lutax parce que buñ deglu won li yonentou wax moy jihadul akbar moy jihadul nafsi xex ak sa bakkan kon dina ñëkke ci bakkan yi suñ jëkkon ci bakkan yi yu ci gëna bari dootul amati ñu bayyi xel ci loolu nonu legi bakkan bobu dafa am ay étape benn jëm la nak benn jëm rek la mais jëm joju dafa am ay étape bu nek nim fay tollu étape bu nek ak fim fay tollu ak bobu bañ koy solal de nga mu mel nonu ci bobu melukan nafsu amartu bi suyi de nga nafsu lawama de nga nafsu radiya nafsu mardiya nafsu zakiya nafsu mulhama de nga nafsu kamila de nga demet bani nu fusi jexé waye lu meuna don ñom ñep benn bakkan rek la mais bakkan bi nga xamné mom nga ñëk yar moy amarati bi suyi moy bakkan bi nga xamné mo lay digël lu bon bakkan bobu nak moy sababu koor bakkan bobu moy sabab bi nga xamné jaam bi réré na bopam ba mënul ag ci boromam té liko ci mëna génné moy ray bakkanam bi ngir mu mëna ag ci boromam parce que bakkan bi moy kiray digënté mom ak borom mota yalla né faqtulu anfusakum ray len sen bakkan yi zalikum khairun lakum inda bari'ikum lolu moy li gën fa ci sen borom bay radiyallahu anhu daf ñu waxon ne wéru koor su joté na ngeen di waxtane cheikh tidiane ngeen di waxtane faydu bi itam faydu bi na ngeen koy waxtane lu la bay waxon di waxtane faydu bi moy waxtane bay radiyallahu anhu waxtane cheikh tidiane itam moy waxtane tasawuf
parce que moy imam nu sopp fi donte nak ci zahir amna ñuko jitu fouf ndax soufianke yi avant soufianke ci dini islam amna ño xamne ñom ño jitu fouf sa ño xamne niñ don tarbiya sen bok amon na ci ño xamne gourdin lañuy wut gourdin buñ démé ba sen xel mi genn ci ño genn ci yalla rek dañuy door sen bok dañuy door sen bok ba sen yaram bi nacc ngir xel mi genn gi genn ci xalaat ci yalla xam nga lolu metti wonna de amna ño xamne ay pontu ak ay deg lañ doon samp di dox ci kaw pontu yi ak deg yi mu len di jam ñu ne duñ am mukk yeg yeg ci yalla fe demuñu ba yegatuñ pontu bi len di jam wala deg yi len di jam ñun ñi tam ñu ngi doon jema ray sen bakkani amna ci ño xamne dañ daan summi sen dal yi def tanku neen di dox ci kaw glace neige amna ño xamne ci kaw naaj bu tang jeur ci lañ doon dox lu melni ki wali yalla bu mag bobu moy bishrul hafi lool mo taxone ñu tuddé ko non bishrul hafi hafi moy borom tanku neen yi daawul sol dal radiyallahu anhu ñom ñep lan mo len ko yobé won xex ak sen bakkar yoon bobu nak ñeek sax yoonu sufi yi di ñew ci li ñu jégué ci jamono sayyid muhammad chadali abou hasan chadali radiyallahu anhu ak ñeneen ñu melni ñoo de nga ca ñël ben tariqatu naqama mo amon tariqatu naqamatu moy fayu ci sa bop toroxal sa bop sonal sa bop ngir lan ngir mëna jot sa bop lan moy jot sa bop ngir mëna jot ci yalla subhanahu wa ta'ala te yalla wax na la man ma la gëna jégué sa bop nga gis ne lolu mo nekkon yoonu soufiane kay ñëkk yi ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam soufiane kay sahaba yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dundon nañ lu mel nonu waye ñom sampuñ tariqa waye ñi dañu tuddé seen bop az-zuhad zuhad moy lan moy ñu dudduñu adina nangotuñ jaxaso ak jigen nangotuñu jigen togal len nangotuñu gis bour duñ nango gis bour denga nangotuñu jaxaso ci jotaay yo xamantene daf leen di wañi jotaay yalla rek mom mo leen intéressé nangotuñu tog ak borom alali ñi neew doole ñi lañuy dem tog ak ñom nangotuñu fanan ci bir kër yi ci armée li lañuy dem tedd fofu nonu di fanan ak neew yi di wettaliko ak ñom nangotuñu lek luñu toggu xobi lañuy witt di ko yeey radiyallahu anhu ñoñu leen ñoo tudoon seen bop az-zuhad lool yepp pour lan pour ray seen bakkan gaay yag nañ ci yoon bi ñu sonn ci torop ba sayyidi abou hasan shadali radiyallahu anhu bimu ñewé mom dafa ñew mu wañi lu bari ci loolu donte nak mom itam jamono yefi metti won na lool parce que daawuñ gis bour nanguñ won gis bour te loolu abul abbas al mursi dina la ko jangal daawuñ nango jaxaso ak bour xolal fofu lañ wuté ak cheikh ibrahim radiyallahu anhu khaddamani muluku wal ahrar bay lool la wax khaddamani ligéyal nama al muluku bouri bouri ñu may ligéyal wal ahrar ak gorñi ñu may ligéyal koku xam nga laqatu bour mais soufi yi la ñëk ñëp dañ doon daw bour yi duñ nango gis ak bour radiyallahu anhum lutax parce que ñom ñu gi daan gis ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jaharatan ci lu dul nelaw legi ñu ragal nak ñak bobu xal lan mo len koy ñakolo moy buñ gisé bour bi mën na len convaincre soit jox len hadé ju bari wala duggal len ci lo xamné luy neex la sen bakkani banexu ci ñu dem ba yoonte bi far de nga gis bi nga xamné daan ko gis yoonte bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañ ci doon ragal waye xolal bay ra'aytu rasulullah nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhaddasu fenen fu mu ne ra'aytu rasulullah bi bariza moy pari hal dhaka mahallu mahalluhu gisna yonenti bi ca pari est ce place bi place am la sax para soufiane kay fofu lañu wuté ci ay degré abou hasan nak radiyallahu anhu mom dafa ñew wañi degré bobu xama yalla su nare yoni dara da fay indi étape par étape yalla yakamtu defo étape par étape bobu bimu excé ci chadali ci le chadali doon wax ne tariqatuna tariqatu shukri
ñun suñu yoon bi yoonu sante yalla la amul gedd sa kër amul fas say jabar amul baye say dom amul ñaka lek amul dedet dinañ lek ba nopi di ag ci yalla di agal nit ñi tam ci yalla way ñom li gëna bari ci ñom suñu daan agal ci yalla ñom itam day gis ne ñañu agal ci yalla duñ leen mëna encadrer bañ mëna nekkat nit ñu mëna jëriñ seen bop seen giru dund yëpp dañ koy tëju duñ soxla kenn lool mo nekkon seen dund ba bokku na ci ko xamne Seydou Tidiane radiyallahu anhu bam moy gisek mom nangout Cheikh Tidiane gis ko koku lañ wax ne mom bayam khutbu la mom sax khutbu la bayam khutbu la mamam khutbu la waye mujju dund bi yep daf ko teju bokku nak Ahmad ibn Abdullah al-Hindi radiyallahu anhu lool yep lutax parce que xal bu neex bi nga xamne ñu ko daan dund ñimuñ ko ñak lool nak mëno ko am té reyo sa bakkan ray bakkan bobu moy li yobé alquran di wax sufyan ke wasbir nafsak ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhu jebalal sa bop nga and ak ñi nga xamne ñu ngi tuddu sen borom buñ xeyé ak suñ gonté dara taxul nak duddu jëm yalla rek lañ soxla c'est très intéressant tuddu yalla dara gënul ko reuy tuddu yalla dara gënul ko mag yonentu loolu la wax afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah li gën ci limu mësa wax man ak yonentu yi ma jitu moy la ilaha illallah amna fu yonentu waxé né tuddu yalla zikr di gëna mag ci zikari gëna kowé mune moy la ilaha illallah zikr la ilaha illallah té tay amna ño xamné bo leen ko waxé dañ nan na dédét man lénen la soxla té fekk lolu moy deug deug haqiqatu zikr haqiqatu zikr moy la ilaha illallah té yalla mo né azkuruni azkurukum tuddu len ma tuddu len ben soufi bu don tuddu yalla di zikar ba yag mu ne man de ba guddi gi nekk ci guddi ci lendam mu ne ma ngi la don tuddu mu ne way bima deme ba beut set ma commencé gis ci la xamé ne ndek man limay tuddu man la ki tuddu man la waye tuddu bi ci bopam ndek man la ce koku yalla tuddu na ci mom te yalla mo wax ni azkuruni tuddu len ma azkurukum ma tuddu len yalla waxtu tudde ci yow rek su baba yow ci kainat yi nga bok manana ci mbinde fi nga bok te lamagn bi ngay waxe mom moko mom bu waxe sa lamagn rek nit ñi ci lañuy deg nit di wax ne man ma yalla mu melni nit moy wax ma yalla fekk dedet yalla mo def te jël li ci yow waxe lamagnam bi ci yow yaangi deg te yow nekko parce que yow maddi nga matière nga te matière bobu da fay jex feren fi yalla mune uzkurullaha zikran kaseeran tuddu len yalla tuddu gu bare bay mune est ce que yalla li beuri ci mom moy li beuri ci ñun dedet yalla bo don lim lu beuri ci mom tay ñun xamuñ fu mu app li yalla nan ndaw lu beuri xam nga ne lolu beuri na bokku na ñun li ñuy lim nan ay milliards ay nangam dedet bay mune li beuri li ci yalla amul kenn ku fu meuna ag kenn mënu fu ag mune waye garantina samay talibi dinañ ag ci bobu makama alhamdulillah